asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki réew mi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare da leen jàmm ci seen canal Darou Afé TV. ñu ngi leen di sant bu baax ci abonné yi di leen gërëm ci seen fidélité bi ngeen am ci canal Darou Afé TV. di leen sant bu baax a baax seen canal Darou Afé TV nag li ko tax a jóg mooy xamle lu baax ak jàngale ko ak yee nit ñi ci diine ak indi wane jàmm ak jàngal ndaw ñi ñu gën a xam fi ñu teg seen tànk. kon bu ko defee seen canal Darou Afé TV fas na yéene ñëw ak ay innovation yu bees ci lan ci wàllum njàngale. incha allah fas na yéene ñëw ci jotaayi xam-xam yoo xam ne dañ koy ànd ak seen daara alimul xabir ak sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ci lan ci ay jataayi majalis ñu tudde ko jataayu xam-xam. jataayu xam-xam yi nag ni ñu ko fas yéene tëralee incha allah fas nañu yéene semaine bu ne ñu indi leen benn jataay ci jataayu xam-xam yi ci anam lan ci anam majalis tàmbalee ko ci téere yi sëriñ bi incha allah téere fiq yi ak téere yi nga xam ne fiqul muamala ak fiq yi nga xam ne téere yi nga xam ne wàllu teggin la ci jàngale. lu demee nekk tasawudu xaar lu demee nekk nahju xadaayil haad lu demee nekk tasawudu subaan lu demee nekk jawhar nafis ak yeneen ak yeneen ak yeneen ba sax alfiya. liñ ci jublu mooy xam leen ne sëriñ bi tasawudu si xaar boobu njëkk a tudd dégg nga lam ca wax ci yeete ci ndaw ñi yaa ayyuha shibyaanu laa tastaqilu anil hudaa wa bil ulumi istaqilu wastaqilu bil hifzi wa tilaawa waaye wettani boo majaalisa saqaawa. kon bu ko defee dañu fas yéene ñëw ànd ko ak seen sëriñ Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke waa daara alimul xabir incha allah fas yéene itam ñëw ak yeneen innovation ci lan ci njàngum xasida ay jataay xasaayit danañ ko ànd ak kuréel ak rajaskat yi ak yëpp lu ci aju ak lépp loo xam ne laal na culture ak lépp loo xam ne mën naa jëriñ doomu aadama incha allah fas yéene ñëw ci semaine yi di ñëw ñu ngi koy waajal indi ko kon na ngeen ko xaar beneen door rek incha allah danañ ñëw ànd ko ak seen mbokkum taalibe Abdou Lahad Lay ak jëwriñ yi ci ginnaaw yëpp incha allah bu ko defee ñu indi lépp rek ngir jëriñ nit ñi ak fàttali nit ñi ak yee leen ci anam gu dëppoo ak jamono goo xam ne danañ mën a gën a xamaat seen diina gën a xamaat ni ñu yoxi seen réew ak ndaw ñi danañ gën a xam fi ñu teg seen tànk ci ak njàngaleem sëriñ bi dana gën leer seen bopp ak lépp jëm ci fiqh danañ ko détaillé benn par benn lépp loo xam ne tam jëm na ci ay teggin danañ ko détaillé par benn lu jëm ci li nga xam tam mooy droit islamique ni ñu ko waxee muy fiqh danañ ko indi leeral benn par benn kon ñu taxawaani foofu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuh jërë ngeen jëf.